salaamaaleykum mbokki internet yi leen ak jàmm Sen Sport 221 Nicolas Jackson l'international sénégalais dafa daal di amal début ak ñi di waa Bayern Munich tey jii ci ndam li nga xam ne am nañ ko seen digganteeg Hamburg. Bayern Munich moo gagné ci match boobule 5-0 voilà xam nga ñoom foofu la ci Allemagne moom ñoo fa ëpp doole tey jii ñu gis dañoo door Hamburg 5-0 ci yooyu jamono Harry Kane amal na doublé teg ci it li nga xam ne mooy benn passe décisif. Nicolas Jackson moom ci banc bi la dem nga maam dooree match bi waaye dal dinay dabe Harry Kane dugal na ñaari bal moom mi nga xam ne mooy titulaire teg ci benn passe décisif. Luis Diaz dal di dugal moom itam benn bit bu sori sax la dugal moom kooku Luis Diaz ancien joueur Liverpool waaye kii ñuy wax Sergi Gnabry wala dal di dugal benn ak kooku ñuy wax Pavlovic. Loolu mooy juróomi bal yi nga xam ne ñi di waa Bayern am nañu ko moom la ñu ko lycée passe décisif la voilà moom mi nga xam ne temps yi daan na ci forme bu jéggi dayoo voilà Nicolas Jackson nag dal dinay dugg ci sa mi-temps bi xaw la teel a dugg sax ndax bi muy dugg booba ci 46e minute ndax place u Gnabry la dal di jël joué na ak kii di Harry Kane laata muy génn kon moo ngi noonu tey ji joué na li nga xam ne mooy genn wàll match moom kooku di Jackson mu nekk li nga xam ne mooy début am xaar naa nag ab biwoom ba sonn voilà doon naa xaar match bi ngir mu dal di dugal waaye mujjul jàppandi kon ñu gis ne kon moo ngi noonu joué na ay minutes yi njëkk du ñàkk ci yeneen match yi di ñëw mu dal di cee wane boppam ndax match tey bi mel na ni taxul ko woon jafe ci ñii di waa Bayern doonte na ñii di waa Hamburg doon nañ jéem a réagir voilà pour dellu soit ci match bi waaye sottiwul ndax Bayern xam ngeen équipe bu am doole la te attaque bi li muy am doole yëpp défense bi dégg nga maam bonul voilà kon moo ngi noonu loolu mooy li amoon solo kii di Jackson joué na match bu njëkk ak ñii di waa Bayern ci match boo xam ne ñoom ñoo recevoir public bi yëpp ñoom la ñu teewaloon mu nekkoon lu am solo leneen lu mooy loolu ci xibaar yi ba tey ki nga xam ne moom la ñu Estevao Williams nga xam ne joueur Chelsea football club la moom dafa daal di am li nga xam ne mooy blessure wala dafa tawat loolu la ñuy wax dafa tawat moo tax bokkul ci match moom Estevao Chelsea di joué digganteem ak Brentford waaye kii di Estevao moom bokkul ci match ba la waral wuute ga nag ne nañu dafa feebar voilà loolu la kooku nga xam ne moo la ñu Fabrizio Romano daal di xamle kon lii ko taa tee bokk ci jogante ga Cole Palmer nag moom dellu si na moom mi nga xam ne temps yëpp dafa blessé woon dellu si na ci match bi titulaire waaye moo ngi ci banc bi loolu xibaar bu am solo la pour ñi di waa Chelsea football club. Real Madrid moom nag dañoo bëgg a def li nga xamante ne voilà mooy dal di boole ñi di waa Liga wala boog arbitre Liga yi la ñu bëgg a di nga maam boole ak ñi di waa FIFA maanaam dal di dem tawat danañ bind daal ñi di waa FIFA tawatal leen li nga xam ne moo leen dal ci kaw arbitre parce que ñoom dañoo jàpp ne daal arbitre espagnol dañ leen singili saison bi passé lu bari daf leen dal loo xamante ni mënatuñu ko muñ saison bi commencé ñu mel ni dañ cee nekk ñoom itam voilà léegi nag ci kaw loola ñu bëgg a dégg maam bind ñi di waa FIFA ngir dégg maam daal xamal leen li nga xam ne moo xew ngir ñu dal di ci jël li nga xam ne mooy ay matukaay ndax dana am njëriñ wala du am njëriñ ndax jar na ko wala jaru ko gars yi loolu maa ngi ciy xaar seen xalaat ak naka ngeen gisee sax li nga xam ne mooy xalaat boobu ndax jàpp ngeen ne ñi di waa Real ñoom arbitre espagnol dañ leen di xeex wala bokk da ngeen jàpp ne maanaam ñoom loolu seen gis-gisu bopp la wala bokk leneen la ku ci nekk maa ngi ciy xaar li nga xam ne mooy sa gis-gis ci mbir moomu voilà bu ñu sukkante ko daal ci kayiti xibaar ne nañu Real Madrid TV moo daal di xam ne ni gannaaw match tey bi nga xam ne amoon nañu ko seen diggante ak Real Sociedad dañuy jàpp ne daal décision arbitre bi ci bëree bëri ñoom mënuñu ko nangu loolu waral na ba bi jongante ki jeexee daal ñu ne danañu bindu ñi nga xam ne ñu di waa FIFA su ko defee daal li nga xam ne moo leen di dal ci li nga xam ne mooy match yi seen diggante ak arbitre espagnol yi nga xam dañu mel ni dañoo nekk en guerre ak ñoom ñu daal di ciy jël seen matukaay voilà leneen li ma leen di laaj comme question mooy naka ngeen gisee carton rouge kooku nga xam ne moom la wax Dean Huijsen bi nga xam ne moom itam indi na coow ndax kat li nga xam ne mooy carton rouge bi rouge la ndax li leer mooy moom nekkul woon dernier défenseur xëy na bu ñu sukkandikoo ci photo bii nga xam ne Athletic ñoo ko daal di indi voilà ñoom itam posé même question voilà ndax bu ñuy xoolee kooku nga xamante ne moom lay wax Militao mu ngi dégg maam ne ci kanamam ki nga xam ne moom la ñuy wax Dean Huijsen dal di jàpp joueur bi muy erreur boo xam ne jàpp naa ne xëy na mënoon na ñàkk loolu moom mooy erreur bi nga xam ne def na ko voilà am na ñuy wax ne carton rouge la waaye am gis-gis ci ne mënoon na bañ a nekk li nga xam ne mooy carton rouge ndax faute moom am na waaye gis-gis bi maa ngi leen koy bàyyi ku ci nekk rek ñëw ci ak li nga xam ne mooy xalaatam en tout cas indi na coow te loolu waral na li nga xamante ni mooy loolu ñii di waa Real di sàkku te nee nañu loolu di carton rouge bi ci la dal di bokk nag moom xam ngeen ne ñàkk ko moom ñii di waa Real duñu ko nangu ndax moom dafa am xarañte lool fekkee du joueur mooy défenseur ba fa ma nit bokk na ci ñëf man xarañte dëgg la am gone gile waaye nag ay erreur lay def ndax carton rouge bi mënoon na ñàkk pour man sama gis-gis bu dee jàppul woon ki nga xam ne mooy Oyarzabal bi nga xam ne xëy na ngir daw wala dal di jiitu it kooku nga xam ne mooy Militao dem dugal bi doon na nekk lu jafe def na erreur jox nañ ko carton rouge mu indi coow ku ci nekk sa gis-gis maa ngi ko cay xaar ki nga xamante ne mooy coach bi di Xabi Alonso moom la moo xam ne mooy carton rouge bi pour moom du rouge voilà nee na bu doon carton jaune sax xëy na moom mën na ko nangu ndax moom xool na vidéo yi xoolaat ko te sax mbir mi ci kanam moom la xewee voilà moo tax li nga xam ne mooy rouge bi daal pour moom nekk na loo xam ne xel a mënu ko nangu arbitre bi tam daal dina koy expliquer li nga xamante ne mooy décision bi waaye mu ne loolu convaincre ko loolu xalaatu ko nga xamante ne moom la ñuy wax Xabi Alonso bi tàggat équipe boobu di Real Madrid la seen gis-gis gars yi maa ngi koy xaar ci ko